dal leen ak jàmm ak service d'application des nouvelles sciences et systèmes de l'information Sanofi moo leen di gunge ci lépp lu ngeen soxla ci impression accessoire Sanofi ay ndaw yu xarañ lool te mën lu ñuy def boole ko jumtukaay yu méngoog jamono Sanofi mi ngi nekk en face au national numéro 3 jano communauté rurale bu Touba téléphone 78 104 54 14 wala 77 648 77 63 wala 76 746 00 60 ak Sanofi intajul fikri wa nazmul maalumaat. asalaamaaleykum yéen mbokki Touba ak li ko wër rawatina parents d'élèves yi wala élèves yi wala enseignants yi Rihab indil na leen xéewal ci lépp loo leen itteewoo ci jumtukaayu élèves lu ci mel ni ay sac wala ay cahier wala ay machine à calcul wala matériel géométrique bépp téere arabe boo soxla wala livre moo xam livre français wala livre anglais rawatina xasida ku tedd ki Seexul Xadiim Rihab dina ko jàppandil ci njëg lu yomb te xéewale Rihab man ngeen koo fekk ci Touba Daaru Salaam Ndaam Al Azhar bu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke gérant bi di Abdou Ndiaye mën ngeen a jokkoo ak moom ci numéro yi 77 648 77 63 wala bokk 76 631 37 00 Rihab daal seen coono jeex na Rihab Daaru Nashr wa Tawzi'ul Kutub. Welcome to your documentary program, Cool Wild. You will see it a few days on the channel of Kawnu TV. Please just wait for it. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki seetaan ngeen ànd ak ñun ci filmu jaar-jaaru Serigne Touba Xaadim Rasul. li waraloon nag Serigne bi tukki jógee fi nga xam ne moom mooy Touba ci Bawal dem fa nga xam ne mooy Jolof sanc Mbàkke Baari dal di tuxu googu nag li ko waral mooy li ñu jëlee ci Serigne Mouhamadul Amin mu wax ne jëlee naa ci sunu sëriñ muy doomu nijaay sunu sëriñ te muy sëriñ Mbàkke Buso moom day nettali na ma ne li waral sëriñ bi toxoo fi nga xam ne moom mooy Mbàkke Bawal dem fi nga xam ne mooy Jolof mooy nit ñi bi ñu bëree fi nga xam ne mooy Touba ba lenn ci taalibe yi denc soxna mbooloo mi tamit bari lool ba ñenn ñu jógee ci yeneen dëkk yi ñëw toxu si dëkk fi nga xam ne mooy Touba programme tarbiya bi sëñ bi bëggoon commencé soppeeku ndax itam jaxasoo gi dafa bari woon lool te sëñ bi daf leen a beroon ñi daan jàng alxuraan daaw ñu jaxasoo ku dul ñoom ñi daan jàng xam-xam daaw ñu jaxasoo ku dul ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng xam-xam naka noonu itam ñi daan tarbiya ñoom neen seen biir ñoo nekkoon di liggéeyandoo waaye nag programme bi yamatul sax ci ñoom ñuy jaxasoo seen biir waaye dafa àgg ci ñeneen ñi nga xam ne ci yeneen dëkk yi lañ jógee ñëw sanc Touba di ay taalibe dañoo commencé jaxasoo ak ñeneen ñi ba programme boobu am benn ponk bu ci yàqu ci programme bi sëñ bi tegoon ngir yar ak defar jikko yi taxoon na mu am xemmeem loolu ci li nga xam ne moom mooy gàddaay mooy tuxu jógee fi nga xam ne moom mooy Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof sanc daara jooju di Mbàkke Baari. loolu di lenn ci sababu shaahir yi nga xam ne moo waral sëriñ bi tuxoo fi nga xam ne mooy Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari loolu di lenn ci sabab yi nga xam ne moo ko waral. beneen ci sabab yi muy sëriñ bi dafa amoon xemmeem loolu ci dem aji Makka ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon xemmeem lool ci aji daan na ko wax lu bari lenn ci ñi nga xam ne ñoo ko jege woon mu daan waxtaan ak ñoom ci mbirum biir daan na leen wax lu bari ci mbirum aji dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jëlee nañ ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne kenn ci taalibe yi nga xam ne ñoo dëkkoon Mauritanie bokk ci waa Daymaani ñu koy wax Mohamed Ibn Amd al Abhami sëriñ bi mosoon naa ñëw ci moom waxtaan ak moom. di ko wax ne ko ndax bëgg ngaa aji mu ne ko waaw loolu ana fan laay jëlee lu mel noonu ndax bëgg gum ko bëgg sëriñ bi ne ko kon dellul ci sa waa kër nga wàccaayu kuy aj boo demee ci sa waa kër nga waaj ci mujjug at mi ñu nekk ci mujjug at mi na nga ñëw ko defee bëgg naa ñu ànd dem ziyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku it daal di dellu dem waajal njabootam ci at moomu la ko sëñ bi waxee waaye
laata muy sori ci mujjug at mi ci la déggee yëngatu yi ak coono yeeg xat-xat yi dal ci kaw sëñ bi mu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. sëriñ Mbàkke Buso wax na ne jamono yooyu nga xamee ne sëriñ bi bëgg-bëggam yépp moo nekkoon tuxu ngir dem sanc daara ju yees joo xam ne dina mën a xajjale mbooloo mi ba tarbiya bi jaar yoon jàng bi jaar yoon yar beek yépp jaar yoon ak itam xol bi fees jàll ci dem aji ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba fees biir xolam sëñ Mbàkke Buso nee na daf ko woo waxtaan ak moom bi mu waxtaanee ak moom mu laaj ko xalaatam daal di koy wax ne ko damaa bëggoon dem sanc bërëb bu yees boo xam ne damay mën a xajjale mbooloo mi ñuy jàng di jàngale boole kook ñi yar ñoom it di yar lépp di jaar yoon ndax jaxasoo bi bari na ak itam li nga xam ne mooy ponk yi ma tegoon am na yu ci commencé yàqu bi mu waxtaanee ak moom itam xamal ko itam cofeel gi mu am ci bëgg dem aji ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waxtaanee ak moom ci loolu daal di tànn ki nga xam ne mooy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ngir mu jiite njàngalem alxuraan bi mu yëbbaale ko ngir mu yor daaray alxuraan ji ak mbooloo mi mu yoroon di leen jàngal tànn ki nga xam ne itam mooy rakkam di borom daaru di maam Thierno ngir mu yor li nga xam ne mooy njàngalem xam-xam bi ci noonu itam mu tànn leen ñoom ñaar ngir yëbbaale leen ñoom kese rek lay yóbbu ci mbooloo mi ñi nga xam ne itam ñoo doon jàng nekk ay donga te toll ci ñu di leen yar ak di leen jàngal mu yóbbaale leen bàyyi fi ñi nga xam ne borom yi njaboot lañ ak jaxasoo bu bari bi nga xam ne commencé woon naa am ngir barke bi commencé woon di ñëw jamono boobu. waaye bi mu waxee loolu sëriñ Mbàkke Buso daf koo xamal ne ko yow itam dama la fiy bëgg a bàyyi nga nekk magum mbooloo mi nga jiite leen nga xam ne képp ku ñëw ci yow lay yem képp koo xam ne itam ku war a jàll si la ci daara ju yees ji bu boobaa bu la neexee nga jàllale ko waaye lépp ci sa xalaat lay doon tegaat naa lépp ci sa loxo. noonu la sëriñ bi amee dogu ci dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari ginnaaw bu mu sancee Touba. sëriñ Mbàkke Buso wax na ne bi sëriñ bi waxtaanee ak moom mu nangul ko ba noppi dëppoo ak moom ci xalaat boobu ànd ak moom ci xalaat boobu ci noonu nag la sëriñ bi commencé di waaj nag wàccaayu dem tuxu dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari waaye nag ci biir wàccaay bi da koy def ci suuf maanaam fësalu ko ngir nit ñi xam ko ñenn ci ñi sës ci moom rek ñoo xamoon ne moom dafay wàcc waajaayu kuy tukki. bi mu demee ba dogg ci yoon woowu nag ci tukki boobu nga xam ne moom la bëgg tukki ba dogg ci te jamono yooyu yëgalugu ko way juróom di nijaayam di sëriñ bu soobe ndax it way juróom woowu digganteem ak moom daf cee noppi woon bàyyee ko boppam mel ni ko yitowul woon ci noonu nag sëñ bi mu demee ba xam ne mënu koo ñàkk yëgal ci la ñëwee yëgal ko waaye loolu dis lool ci sëriñ bu soobe diisaay gi mooy dafa xam buuri Jolof yi seenu fiir ak seenu ñàkk muñ dafa xam ne ñoom dañoo am ak wute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol waa Jolof yooyu doomu soxna ya fa nekk dañoo fiir lool te nangu ñoo joxe seen doom te it duñu nangu kenn du jugee fenn di ñëw di jël seen doom te it duñu nangu kenn ci seenu njaboot di jugee ci ñoom di dem fenn am nañu wute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol yi moo tax waa Jolof yooyu sëriñ bu soobee tiitoon na ci ñoom lool sëriñ bi dem ca ñoom taxoon na itam mu tere sëñ bi waaye tere gi nag du jaxaran la ko tere da ko tere nii rek ci gaaral ko xamal ko yàqu-yàqu ya fa nekk ngir xelam dëpp mu bañ a dem waaye ci noonu itam mu xamal ko aada yi ñi nga xam ne ñooy waa Jolof seen aada dëppoowul ak bëgg-bëggu sëriñ bi xamal ko sew-sew ya fa nekk ak yàqu-yàqu ya fa nekk ci buur yi ak doomu soxna ya fa nekk ngir ñuy jéem a lor sëriñ bi ginnaaw bu ñu déggoowul ak moom waaye sëriñ bi wéyal ak dogoom ci dem fa nga xam ne mooy Jolof fas ci yéene deltu ginnaaw benn yoon wéyal li nga xam ne mooy dogu gi mu dogu ngir dem foofa di Jolof ndax nit mag ñi nga xam ne ñooy nitu tasawuf yu mag yi bokk na ci seen aada suñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex dogu ci dara ba mu yàgg ñu bàyyi ko wan ko ginnaaw loolu moom xeetu murtad lañ ko jàppe woon daanaka dee sax mënuñ ko gënal moo tax ñoom bu ñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex noonu la sëriñ bi waajee ak ñi mu àndal daal di laxas dem fa nga xam ne mooy Jolof te loolu moo ngi nekkoon ci weeru Suwaal ci atum bay sasin mooy 1312 sëriñ bi noonu la wéyee ànd ak mbooloo mi bërëb yi ñu jot njëkk ñuy àgg Mbàkke Baari amuloon ndox ba niñ àggee Mbàkke Baari ñu am ndox loolu nag muy sababu tux gi sëriñ bi tuxoo Bawol di Touba dëkk bi mu sañcoon dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy ñi mu tànnoon ànd ak ñoom ci daara ju yees jooju dem Jolof ca Mbàkke Baari sanc fa loolu nag di benn ci sabab yi nga xam ne moo war a sëriñ bi tuxoo Touba dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari te mooy sababu jahir mu des nag li nga xam ne mooy sababu baatin
kon nag sababu baatin bi lañ leen di leeral. wax nañ ni diirub juróom-ñaari at ginnaaw bu sëriñ bi sancee dëkk boobu di Touba ci jamonoy weeru koor ci atum bay sasin muy 1312 boobu sëriñ bi daf doon def lixtikaaf di deyaale ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji nga xam ne moo nekk Daaru Xuddoos di bayti foofu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko fa ànd ak ñi nga xam ne muy ñooy waa ahlu badar ci ni ko sëriñ Abdou Lahad Mbacké nettalee si yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu sëriñ Touba jaayante ak moom ci liggéeyal ko liggéey boo xam ne moo ngi ko nasoroon ci atum assasine waaye yàlla sunu borom moo ngi feeñal liggéey boobu ci atum jay sasin moom lay wax naan wa asharal xidmata haama jay sasin wa xalbuhu at maraha min assasine maa ngi amoon yéene liggéeyal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum assasine waaye yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci atum jay sasin la feeñal liggéey boobu bi sëriñ bi jaayanteeg moom ba noppi daal di wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mbooloo mii nga àndal ci laa bëgg a bokk jamono yooyu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy feeñu ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy saaba yi di waa ahlu badar yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko mbooloo mi day li ci mën a boole nit moom faat na mooy tuur deret moo ci mën a boole nit te tuur deret moom faat na waaye leneen li ci mën a boolewaat nit nattu lay doon nattu yu diis sax te ni ma la feeñoo nii feeñoo naa ko say moroom yoo xam ne bu ñu tollee fii nga toll dama leen di feeñu wax leen li nga xam ne moom laa la wax te bu boobaa duñ bëgg dara lii nga bëgg te bu ñu demee ba ci biir duñ ko mën a dékku te bu boobaa dañuy yàqule te yow da ngay sama waay bopp joo xam ne yéenewuma la ak yàqule yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko ñetti weer moo la tere nekk xutbu zamaan bis ni ki tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu bis ni ki tey ñu def la nga nekk xutbu zamaan sëriñ bi ne ko loolu day baax na lool waaye sama bëgg-bëgg ak sama gis romb na loolu xaw ma lu sama ruu àttanul de waaye lu sama ruu àttan sama jom ak sama ngor àttan na ko ci bés boobu ci la jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu ci ngor ak ci jom ak ci fit la jaayante ak moom ci liggéey boobu loolu nag tombek weeru koor bi muy def lixtikaaf ci bayti ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko sëñ bi jaayante ak moom ngir liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko kon nag léegi da ngay génn sa dëkk bii di Touba ndax aar nga ko kaaraange goo xam ne lenn lu tiis wala lu naqar wala balaa wala nattu bu la fi dal du fi am ndax aar nga ko kaaraange googu te itamit cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiis ak i balaa rek ci nga koy amee looloo tax ba ñu waree rek sëriñ bi daal di laxas ngir jublu ci yoon woowu ngir génn dëkk bi di Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof ngir sanc bërëb bu yees boobu di Mbàkke Baari sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul dafay nettali ne sëriñ Amsatu Jaxate wax na ko ne ko jamono yooyu nga xam ne sëriñ bi mu ngi ci wàccaay ngir dem tukki dafa àndoon ak waajuram moom sëriñ Amsatu Jaxate ñëw ziyaare si sëriñ bi ñu ñëwee ba waajuram ak sëriñ bi toog moom mu toog ci seen diggante ci seen waxtaan jàpp na ñuy wax ne ñoom ñaar ñuy waxtaan ci seen waxtaan boobu moom sëriñ Amsatu tout tànk la waaye jàpp na ci biir waxtaan wi sëriñ bi wax waajuram ne ko dama am tukki bu sori bu may waajal waajuram ne ko xanaa du tukki bi may dégg muy Jolof bi ngay waaj ngir dem fa mu ne ko déedéet du xeetu tukki yooyu waaye benn tukki la ci tukki yi may waajal te boobu sëñ baa ngi ci jublu yoonu géej gi mooy tukki bi mu war a tukki ci géej gi te loolu ñëwagul ca kanam muy mbóot mi nga xam ne dox na ci digganteem ak boromam muy loo xam ne luy feeñal ne tukki googu lu sëriñ bi xamoon la lu mu bàyyi woon xel la ndax contrat la bu doxoon digganteem ak boromam. ba tey ci firnde yooyu sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul wax na ne mbooloo mu bari ci ay murit yu wuute nettali nañ ko ci sëriñ bi. benn bis dafa mosoon a ñëw ci jàkka ji nit ñi di xëccoo di buuxloo ngir xëccoo lalal ko si jaada bi ba daanaka xeex nañ ci xëccoo googu ñu koy xëccoo te sëriñ bi bañoon lool ku bañoon la xëccoo bi nit ñi di xëccoo ngir defal ko dara ngir dara jaam bi nit ñi di yëkkati ci saayir ci kanamam lu mu bañoon la waaye bi ñu defee loolu sëriñ bi dafa dal di jël si jaada gi daal di dalal mbooloo mi ba mbooloo mi dal mu ne leen sama si jaada bi de dinaa ko lal ci bërëb boo xam ne kenn du fa jege te it lal ga ma ko fay lal kenn du ma ci dimbale nit ñi de xalaat ku ne ak xalaat ba nga ci am ñu naan ah moom de dafa bëgg tukki kon wala dafay dem fu sori foo xam ne bu fa lalee siyaada bi kenn du ko fa fekk wala yu mel noonu te fekk booba ma nga jubloo junj li nga xam ne mooy tukki géej gi nga xam ne contrat la ba tey bu dox digganteem ak boromam. mooy tukki géej gi nga xam ne sëriñ bi def na ko ginnaaw bu mu mottalee téere boobu di muxadamatul xidma sëriñ Basiiru Mbàkke wax na ne muxadamatul xidma boobu moo waral tukki géej bokk na ci lenn ci ay bindam yoo xam ne leeral na loolu nga xam ne mooy tukki géej gi mooy bi mu waxee ne
sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi mu ne bokk na ci li waral tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg ma nekk kuy rëmm sama xeet dafa bëgg itam ma liggéey ji ca daw mi tukki géej gi itam noonu la amee ay sababu zahir ak ay sababu baatin loolu di lenn ci li ñuy leeral ci tukki géej gi nar a ñëw ci kanam incha allah yàlla ñu yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim bàyyi ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacké jili borom Baxdaad الذي في كل سار وفي سفر عماني على ماء مع لبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر عماني على ماء مع لبس والسفر فلاي بكوني عبد ربي خديمه عجيب بي لي جاد بني عن النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر صلاة asalaamaaleykum yéen ñi topp seen Kawnu TV loolu mooy seen vidéo tey ginnaaw boo leen aimé bu leen fàtte abonné ak appuyé ci cloche bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu yees bu ñu dugal jaajëf